bismillahi rahmaani rahim Alioune Badara Diouf bu sëriñ Saliou Touba Refane fas yéene def benn wolofal ci màggal ak Touba Refane gi def ko addi sëriñ Saliou. bismillahi maa ñëwaat ci saab sëriñ dalaa ñëwaat sëriñ bi jar fanaane waat ma woy fi sang ba ahmadu màggal ko war na kuy julit sargal ko war na kuy murit reefande yéen di murit yu sax ci sant ahmadu reefande yéen a woote yéen reefande yéen mboolem ba war na sàkku yéen ñuy santi foofa ahmadu reefande dëkk bu sell la reefande dëkk bu yéeme la reefande dëkk barke la ku weddi laajal ahmadu reefande ñoo di ay julit yu jàll sax dooni murit yemuñ ci dooni ay murit saadeex lanu fa ahmadu reefande Bamba moo ko moom xam nañ ne foofa mooy boroom reefande amul ngeen moroom maa waaru man cay ahmadu reefande nag jot na ndigal doomam ji sax moonu digal sa tamba yeesalaat ndigal ñuy santi foofa ahmadu Cheikh Salif Mbàkke nee na woon màggal ko laa leen xamaloon berne yema leen xamaloon ñu jox ko gaay ahmadu pom ak banaana am na fa nag ak giléemit am na fa lu baax lu nekk am na fa ñu jox ko gaay ahmadu màggal ga laa leen di xibaar yow mii di jukti dafa jaar jumaa ja sax na nga fa jaar xoolaale foofa ahmadu fukki fan ak benn ci kori na ñépp jug waaj ca pare lii jar na sax jóge pari dem foofa sant ahmadu fukki fan ak ñett ciw kori na fekk ñun ñépp pare yóbbu fa xéewal yu bari yóbbaale gaayu ahmadu fukki fan ak ñeent ciw kori ñun ñépp moom nanu pare joxe fa xéewal yu bari joxaale gaayu ahmadu bu ñu jullee fajar ba ñaan ñuy jàng alxuraan di ñaan di jàng xasaayit di ñaan ngir jàmm sax fi ahmadu bu ñu jullee timis ba ñaan ñuy joxe ay berndeek naan lii jar na sax jóge ba njaan ngir santi foofu ahmadu teemaa taxawlu foofu ñaan reefande jar na dem fa ñaan Seex Bamba moo fa julli ñaan jumaa ja xam na ahmadu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim barke Sëriñ Saliou